nun de sant nañu la Xaadimul Rasuul Xaadimul Rasuul laay si rusul nun de sant nañu la Xaadimul Rasuul Xaadimul Rasuul laay si rusul nun de sant nañu la Xaadimul Rasuul Xaadimul Rasuul laay si rusul sant la lu war la ngir sa jëf ci ñun nixma Xaadimul Rasuulullaahi si kun sant la lu war la ngir sa jëf ci ñun nixma Xaadimul Rasuulullaahi si kun sunu cant ak yow tam ci sunu dunya kunta xadimuna inda rabbiya fa nga nu jëlee gën fa nga nu jëlee saayibu safina lillahi taala nekkal sunu wetal wetal abadan wa kun nasi fi dunya wa xadan demam nga ma yomba tax lépp yomba ba ñàpp na ko jaajëf jaajëf fi Bamba demam nga ma yomba tax lépp yomba ba ñàpp na ko jaajëf jaajëf fi Bamba dem nga ndimbal wàlle tax xéewal yi wal Xaadimul Mustafa julli bi nawal dem nga ndimbal wàlle tax xéewal yi wal Xaadimul Mustafa julli bi nawal dem nga lambal naata lamp faalile kulli fi daarayni yaa xilli bi noor yu way ki may ki la soote may ki la laat Xaadimul Rasuulu saayibul mihraat borom Tuuba baax a baax ak bay borom baax Xaadimul Rasuulu saayibul buraax jam soo sante sangam def naa la ko war Xaadimu zil madinatil munawwar cant ak ngërëm ñeel na la Xaadim bu wér Xaadimul Rasuulul kariimi naawir sant nañu santaane kullu murid laahi lillaahi majid bu la cant gi dégloo nanu gis lola anta habibi fi sirri wal halam nixma ngeen gi yaakaar dunya wa uxra nixma laka nixma yaa xawsal wara Abu Mustafa Fadilu Maymuna Abu Salih Murtada Muhsina Abu Mustafa Fadilu Maymuna
الهادي وصحبه وكل مسلم عليه صلاة الله أياس مني الله عند جولي هبلي زين ناديته بيا ولي أياس مني الله عند جولي هبلي زين ناديته بيا ولي أياس مني الله عند جولي هبلي زين ناديته بيا ولي نبى لغير الله قرن في النبي بأهل بال بالرسول كدري نبى لغير الله في النكار كل أزل لجره مكار علمني رمان في سفينة بأنني خديم ذي المدينة براني الله لدى كناكري من كل جانب إلى المناكر حسبني الله في كرم بسار حبل مبارزي وأني البسار داني يا رحيم عند دومي لو بما أغناني تساومي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي saddi lisaani nawil janaan safi amaan wasid balaay barki maam Cheikh Fall mbokki julli mbokki taalibe yi mbokki waa xafar ginnaaw bi ñu sant yàlla julli xam sant sëñ Tuubaa maam Cheikh Fall lamp ñu ngi sant mboolem ku teewaay ñëpp waaw di sant ñëpp waaw boo leen gisee nii nag waaw ñi ñooy waa daara jëf jël sant sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall lamp waaw ñoo yor commission café ñoom ñoo si féete nii daanaka bis bi tey segg nañ si 10 mën a café waaw 10 mën a café yoo xamante ni waaw dañ koo booleeg waaw comme li si ànd ak lépp waaw attaaya ji mi ngi si wetam waaw boo gisee loolu nag waaw Baye Fall yi moom daanaka xidma moom fu mu féete rek daanaka ñoom foofu lañ mën a féete waaw di sant ñëpp daanaka dañuy bàyyi suñu jëriñ Modou Mbaye rek waaw mu am lu mu wéyal ba si kanam rek moom mi nga xamante ne moom mooy porte-parole Baye Fall yi am lu mu joxe jottali bisimilah. bisimilah onze billah inna wali yàlla ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi mu mel ni maanaam sas la woon boo xamante ni si ni waa xasida yi dañu ko sasoon ñun waa daara jëf jël bu Daaru Xudoos Mboro mu mel ni yàlla dimbali nañu suturaal ñu ba nga xamante ni si ni daanaka ñu ngi ci cat li waaw di ñaanal Baye Fall jëf jël
lu ñu man ren bu déwénee ñu gën koo man ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak bépp daayira boo xamante ne si maanaam bu fi teeloo rek ak képp koo xamante ne si maanaam ku ñu àndal bokk liggéey bi la ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax maanaam gars yi ñu ñaanal Baye Fall ñu yàgg fi ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall yal na yàlla tappe xol yi ñu gën a bëggante gën a bëgg Serigne Touba yàlla gën a yokk pësteef bi ba nga xam ne bu déwénee maanaam pas-pas bi ak man-man gi gën a yokk ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ñu ngi koy fas nag di ko ñaan ci ñi nga xam te si maam dañu nekk seen ginnaaw muy suñu mbokk isbu yi nga xam ne maam dañu nekk seen ginnaaw ñu ñaanal ñu bu baax a baax a baax nga xam ne maam bu déwénee fépp foo xamante si maam fu ñuy taxaw bi su xasida la rek Baye Fall yi comme ni ñu defee café gi nii ñu daal koy continuer ni ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall bisimilah onze billah ina wala yàlla jërëjëf Serigne Touba Khadim Moustapha kon xanaa foofu lañ ko tëjee rek waaw di gërëmaan ñëpp yéen a ngeen jëf. La